أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا وحبيبنا وخائدنا إلى ربنا مولانا عبد الله وخديم رسوله mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mboolem ku ñuy teewlu ci seen télévision TDI ñi ngi lay nuyu di la ziyaara te di la ndokkale di la ñaanal jàmm di ñaanal mawlaana al-Cheikh Muhammadin al-Muntaxa al-Xalifatu al-Aam li tariqa al-Muridiya ñu koy ñaanal borom bi subhaanahu wa taala gën ko fi bàyyi te gën koo dolleeg wér di ko ñaanal suñu kilifa suñu sëriñ Cheikh Mouhamadul Habib ibnu Cheikh Abdullahi wa xalifatuhu ñu koy ñaanal suñu borom gën ko fee bàyyi te gën koo dolli ak wér ñu dikk ak yéen rek tënk ay kaddu yu néew ñu tënk ko ci jëmm joo xam ni jëmm ju tedd jëmm ju màgg kenn ci njabootu borom Tuubaa gi xaadimu rasul di Cheikh Abdullahi ibnu Cheikh al Xadim ñu gën koo miin ci sëriñ Abdou Mbakke borom dër bi ci occasion bi nga xam ni TDI may nañu ko ngir ñu waajale ko bisam bi nga xam ni ñu ngi ko dégmal incha allahu taala war a am suba altine le 5 janvier 2026 incha allahu taala di fukki fan ak juróom ci rajab mbokk yi xam ngeen ni fukki fan ak juróom ci rajab ci la fi jàmbaar jooju di Cheikh Abdullahi ibnu Cheikh al Xadim bàyyee ko woon dem ca boroomam ma nga xam ni musu te jóg ca boroomam tolloog 1379 ci bu dee ci ati tubaab yi muy tombeeg 15 janvier 1960 Cheikh Abdullahi nag ni ma koy faral di waxe saxsiya la boo xam ni mutaaddidul abaad un homme multidimensionnel nit koo xam ni ku bëri ay dimension la ku bëri ay abaad yu ñu ko mën a waxtaane mënees na ko waxtaane ci Cheikh Abdullahi ak ni mu fonke woon xam-xam ak ni mu ko joxe woon yitte ak ni mu joxe woon yitte gëstu mënees naa wax diggante Cheikh Abdullahi ak Cheikhul Xadim mënees naa wax Cheikh Abdullahi ak jikkoom yu tedd ya mënees naa waxtaane Cheikh Abdullahi ak ni mu fonke woon liggéey mënees naa wax Cheikh Abdullahi karaamaam yu bëri ya mooy nit koo xam ne rek dafa mel ni buñ ko bëggoon résumé ci benn bayit dañuy wax loolu nga xam ni moom la Cheikh Mor Kayre radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaati waxoon ca moom Cheikh Mor Kayre dafa waxoon ni qad jaala fi jumlati saadaati wal kurama fikri walam ara minhum man yumaasiluka fa laysa kullu hudaatin naala manzilakum qussista jumlata haadi min wirasatika dafa wax Cheikh Abdullahi mu Cheikh Mor Kayre daan ne ko man day sama xel xalam na mbooleem góor yàlla yi mbooleem borom daraja yi sama xel xalam na leen xool naa leen ci sama xel lañ bët leen waaye gisuma ci ku mel ni yow Cheikh Abdullahi ni ko nekkul ni ku jub ku nekk wala ku baax ku nekk rek am na sab wàccuwaay wala am na sab dayoo ne ko yow dayoo bii nga am wàccuwaay bu kawe bii nga am dañ la koo jagleel ci donn gi nga donn sa wajuru teddoo Cheikhul Xadim kon dafa mel ni bu ñu bëggee melal Cheikh Abdullahi qualifié ko ci tënk rek dañuy daal di wax ñaari bayit Cheikh Mor Kayre day daal di doy sëkk Cheikh Abdullahi nag ci tënk rek kenn la njaboot borom Tuubaa gi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul mooy waajuram wu góor ku ñu wax soxna Fatima al Kubra Ashinqitiya bokkoon ci waa Mauritanie nekkoon soxna su tedd soxna su baax su yiw mooy waajuram mu jigéen bi ñu exilé sëriñ bi jëlee ko Sénégal mooy deuxième exil bi
jëlee ko Sénégal yóbbu ko Mauritanie ci 1903 1907 ñu indiwaat ko Thièyène Jolof biñ ko indee Thièyène sanc ba mu fa njëkk a def ma ngi ko tudde Daaru Rahman ñi Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu moom tuddi ay këram tuddi ay dëkkam tuddi ay njabootam lépp daf koy delloo ci yàlla borom bi subhaanahu wa taala delloo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sanc ba mu fa njëkk a def rek daf ko tudde Daaru Rahman ci Daaru Rahman googu nag ci Zaksas di 1327 tombeeg 1908 boog afwan 1908 ci la Cheikh Abdoulahi Mbacké mii ñuy waxtaane feeñ foofu ci Daaru Rahman ci Thièyène Jolof bi mu feeñee ñu wax ko sëriñ bi dañu wax ni Cheikhul Khadim keroog dafa mbég mu kawe mbég na lool mbégte moo xam ni musuñoo gis mu bége noonu wax ay maqaama yu kawe yoo xam ni Cheikh Abdoulahi indaale na yoo xam ni dee su ko mën a wax ci jumtukaay yu mel nii ay maqaama yu kawe yoo xam ni moom Cheikh Abdoulahi indaale na ko keroog bi nga xam ni jox ko aw tur jot na dafa daal di bind ci aw kayit Abdullahi daal di bind ci aw kayit jox ko sëriñ Maxtaar Bintaloo muy ku ñu xam ci keppaaru Cheikhul Khadim na ko buñ demee nañ ko tuddee Abdullahi maanaam Sëñ Hamsatu Jaxate nag moo ko jox tur wi maanaam moo tifle ca nopp ba Abdullahi man su ma bëggee taqrib ñaari riwaayaat yi nga xam ne daf cee rot su ma ko bëggee jegeele su ma ko bëggee dëppale noonu laa koy waxee ndax bu dee Cheikh Mouhamed Lamine Diop ad-Dagani dafa rotal ci Irwaa'un Nadim ne Serigne Makhtar Bintaloo la Serigne bi joxoon tur wi ne nañ ko tuddee Abdullahi da wax ni Cheikh Abdullahi moom mi ngi gane àdduna ci Zaksas fi ramadaanihi aw shaabaanihi ndax foofu dañuy wax ni ca ñenn ñi dañ ne ca mujjug shaabaan nga ca la gane àdduna ñenn ñi ni fi faatixi ramadaan maanaam ci njëlbeenu ramadaan nga waaye ala kulli xaal ci Zaksas ci 1327 ci la gane àdduna Sëñ Hamsatu Jaxate nag moo ko jox aw tur loolu mooy suñ bëggee dëppale ñaari riwaay yooyu noonu la demee Sëñ Hamsatu Jaxate moo ko waaye sëñ Maxtaar Bintaloo radiyallahu anhu moom la sëriñ bi bindoon këyit bi jox ko kon ne nañ ko tuddee Abdullahi noonu la demee ñu tuddee ko Abdullahi nag di tur wu màgg wu tedd woo xam ne bokk na ci tur yi suñu borom gën a sopp waaye Abdullahi di melal ak di wane daraja ji nga xam ni moom la Cheikh Abdullahi yore woon muy daraja Abdullahi waaye moom la waajur mu tedd wa Cheikh al Xadim yoroon muy daraja Abdullahi Cheikh al Xadim radiyallahu anhu tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy li wér yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo ko tuddee ndax xam nañ Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ni mu meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee xool magam yi ko jiitu woon yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen sëriñ bi tuddee itam bi ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Basir nga xam ne ñoo ko ci mag moom mii nag Abdullahi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ci jublu loolu yaakaar naa am na ci ñi ngi déglu Sëñ Moustapha xasida di kenn ci njabootu Cheikh Abdullahi muy saxal loolu di ko wéral te loolu boo demee ci xaside gi ñuy wax jaalibatul maraaxib fii ajilin ka ajilin li raaxib da ngay dégg Cheikhul Xadim di wax ni salli wa salliman na yaa ilahi ala alladi sammayta abdallahi yàlla na nga julli te sëlmal ci sa jaam bii nga xam ne yaa ko tudde abdullah mu yonente bi salallahu alayhi wa sallam kon abdullah yonente bi salallahu alayhi wa sallam la ci jublu moom la ko tudde loolu mooy li wér bi mu demee ba mata dal jàng alquran Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ko dalal alquran bi mu ko dalalee jébbal ko jàmbaar jooju nga xam ne xam nañ ko bu baax tam siiw lool ci jàngal njabootu sëriñ bi di sëriñ Daam Abdurahman Lo radiyallahu anhu moo ko jàngal alquran diggoon ko ca nag moom sëriñ Daam Abdurahman Lo ay dig yu kawe ay dig yu màgg ci bu xamalee Cheikh Abdullahi mii alquran bu fexee ba Cheikh Abdullahi mii xereña téere borom bi subhaanahu wa taala Sëñ Tuubaa da ko caa digoon ay dig yu kawe yu màgg loolu damay wax ni toujours damay wax ni moo tax sëñ Daam Abdurahman Lo
xéeroon lool sawroon lool donte njabootu sëriñ ña fa nekkoon ñëpp di jàng moom ndaka jekk dafa xéeroon ci ñu mokkal téere borom bi subhaanahu wa taala waaye Cheikh Abdoulaye nag da ci am ak ràññeeku moom da ci am ak ràññeeku waaye Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa Cheikh Abdoulaye dafa amoon wàccuwaay bu kawe ci Cheikhul Xadim waajuram dañuy wax ni dañoo jëlee ci soxna su tedd mooy soxna Aminatu Amar di waajuru sëñ Moustapha Massamba dafa musa wax ni Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu day xamuñ ci moom bëgg lenn lu dul yàlla ak yonent bi waaye luy nuru bëgg doom day xamoon nañ mu feeñal ko ci kenn muy Cheikh Abdoulaye mii ñuy waxtaan ibnu Cheikhul Xadim loolu danga ko gis ci ni sëriñ bi di waxeek moom danga ko gis ci ni sëriñ bi doon jëflanteek moom da ngay gis ni sëñ bi daan na yónnee di laaj njàngum Cheikh Abdoulaye fi mu toll di ko laaj sëñ daam Abdourahman loolu bëri loolu tax na sëriñ daam mus koo bindloo dara ci alquran moom Cheikh Abdoulaye am na ñoo xam ne sax dañuy wax ni bi biddee kaamil la ci la sëriñ bi waxee loolu waaye demewut noonu nag maanaam li wér moom mooy da koo bindloo dara rek boo fekk na bindagul kaamil da koo bindloo dara ci alquran yónnee ko sëriñ bi mu ànd ak Cheikh Abdoulaye maanaam boole ko mbind ma ànd ak Cheikh Abdoulaye ñu dem njaareem ñu jox ko sëriñ bi sëñ bi bi mu xoolee mbind bi Cheikh Abdoulaye mi dafa xolam dafa sedd mu bëgg lool daal di bind ca suuf hada xattu yamini lii de sama mbindum loxo la man Cheikhul Xadim la tax sëriñ ba wax loola nag la tax sëriñ ba bind ca suuf hada xattu yamini li sama mbindum loxo la man Cheikhul Xadim sëriñ ba moo ko xam waaye ñun ci suñu kii rek buñ ko bëggoon interpréter buñ ko bëggoon expliquer dañuy wax ni loolu la ma ciy dégg rek mooy ki bind lii maa ngi moom benn lañ man déggin woo laa jàmm ki tax sëñ bi bind ca suuf ne hada xattu yamini mooy ki bind lii maa ngi moom benn lañ bi Cheikh Abdoulaye dina bu mokkal alquran nag bind kaamil ci tënk rek kaamil baag ba ma ko bindeek na ma ko joxe woon yitte nga xam ni dafa dem lijjanti gi ba am addiya jënd benn jaafire yooyu ñuy def kaamil alquran yi def ko ci indil ko Sëñ Tuubaa jox ko addiya dañuy wax di ko sëriñ bi dafa bég daal ne ko Abdoulaye yaa def lii mu ne ko waaw mu ne ko jegesil ma def ci yow lu ma deful ci kenn loolu lu wér la Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu moo ko waxoon daal di koy yónni nag ci rakkam ju baax joojee nga xam ni xam nañ ko nga xam ni Cheikhul Xadim nee woon Ibrahimu alladi lam yuxaalif nii fi sigarihi wala kibarihi Ibrahim moom nga xam ne musta wuuteeg man ci ak ndawam musta wuuteeg man ci ak magam di maam Cerno Ibrahima Faati maam Cerno moomu la Cheikh Abdoulaye yónni na ko demal ci sa waajur woowu di maam Cerno Ibrahima mu xamal la xam-xamu diine yi nga xam ne mënut a ñàkk ci benn doomu soxna xamal la al luga al arabiya bi nga xam ne mooy wi'aa'ul Qur'an mooy al luga al arabiya loolu kenn mënu ko ñàkk mu dem ci maam Thierno dañuy wax ni keroog bi muy dem ci ndigal loolu bi egsi ci maam Thierno dafa fekkoon maam Thierno arrêté am njàngale ndax jëmee woon ak mag ak it yi mu doon toggoo rek dem ba xëy na daal mu arrêté am njàngale waaye keroog bi ndigal li egsee moom Thierno dafa daal tàmbaliwaat njàngale mi di jàngal Cheikh Abdoulaye di jàngal njaboot gi moo tax sëñ Abdourahman Mbakke ibnu maam Thierno Ibrahima Faati wa Cheikh Abdoul Quddus ñoom daanañ wax ni Cheikh Abdoulaye di ñëw gim ñëwoon Daarul Mu'ti ci maam Thierno ngir mu jàngal ko ñun day bëggoon nañ ci lool ndax occasion la woon boo xam ni ñun dañ ci daal di profité ngir maam Thierno jàngal ñu waaye mu toog fa ab diir jàng fa yenn xam-xam yi daal di delluwaat ci Cheikhul Xadim maam Thierno dañuy wax dafa daal di arrêté waat njàngale bi daal di ne boo leen bëggee ma continuer njàngale mi bayee boo ngeen dem jëli ko loolu daal di wax waaw dem leen ngeen jëli ko bu fekkee bëgg ngeen ma continuer njàngale mi bi mu delloo ci Cheikhul Xadim sëriñ bi ne ko lu la indi mu ne koy man day bëgguma nekk fenn fudul ci yow
sëriñ bi nangul ko loolu dëkk ak moom ci njaareem moo tax Cheikh Abdoulahi mooy doomi Sëriñ Tuubaa ji nga xam ni moo dëkkoon ak Sëriñ Tuubaa ci njaareem dañuy wax ni ku dul Cheikh Mouhamadul Bachir moo la gënoon a takkoog Cheikhuna Ahmad Bamba Xaadimu Rasul ci njaareem loolu lu wér la mu nekk foofoog sëriñ bi di ko tarbiya ci zaaxir di ko tarbiya ci baatin di ko tarqiya dañuy wax ni daana tëjoog sëriñ bi ay xalawaat yu tar yu métti yoo xam ni bu génnee mag ñi dañ koy yërëm ndax melo yi muy yor ni muy soppeekoo ndax xalwatu ju métti ji nga xam ni sëriñ bi daana ci nekk ak moom ci tënk ku Sëriñ Tuubaa fonkoon la radiyallahu anhu amoon ay alaqaat watiida la digganteem ak moom sëriñ bi daana ko faral di wax ne ko Abdullahi dénk naa la laahi mus na ko wax ne ko Abdullahi dénk naa la laahi ba mu ñetti yoon dañuy wax ne Cheikh Abdullahi daana wax ne bi ko Cheikhul Xadim waxee loolu de ci la xam ne ay mbiram dara ditu ci yàqu daana ko wax ne Abdullahi maay sa ndey maay sa baay maa sa nijaay ñu Cheikhul Xadim daan na ko wax ci résumé rek bi fi sëriñ bi di jógee nag ci 1927 boobu Cheikh Abdoulahi 19 ans la am fukki at ak juróom-ñeent amagul ñaar fukki at ak juróom-ñeent la am waaye mu daal di laxasaayu nag Cheikh Abdoulahi booba dafa nekk ci âge boo xam ni fi sinnin mutamayyiz ci âge bu ràññeeku la nekkoon boo xam ni parce que boo dee xool li tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Bachir nga xam ne ñoo ko ci mag booba avant sëriñ bi di fi jógee moom fekk na ñu nekk ay mag yoo xam ni samp nañ ay kër yor ay daara di tarbiye ay nit bu dee ñi nga xam ni Cheikh Abdoulahi moo leen mag li tàmbalee ci Cheikh Ibrahim ba ci Cheikh Mouhamadul Murtada radiyallahu anhum ñooñu fekk na ñoom ak guñ ci âge boo xam ni ay mag lañ booba ci jàng lañ toll waaye moom dafa nekk ci digg bi sëriñ bi jógee nag mu daal di laxasaayu Cheikh Abdoulahi damay wax ni mooy doomi Sëriñ Tuubaa joo xam ni mën ngaa wax ni nag bi fi sëriñ bi jógee lim am lépp moo ko defal boppam moom Cheikh Abdoulahi waaw ci ak njàmbaaram loolu Cheikh Moussa Ka di wax ni moo doon woon tab ga ca moom moo doon njàmbaar ga ca moom seen bàyyi séddalee jikkoom sédd ko lii ci xarnu bi loolu mooy li wér mu daal di laxasaayu nag fa seeni liggéey te xam ni Sëriñ Tuubaa lim jàngale génnul liggéey ak jaamu yàlla mu nekk ca loola mooy boole jaamu yàlla ak liggéey damay wax ni Cheikh Abdoulahi boo dee xool fi falsafatuhu fi lxayaat daf ko tasiisoon ala hadihi al aya al karima mooy wabtaxi fi ma ataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunia li la suñ borom subhaanahu wa taala dig ci àllaaxira loolu na nga koy sàkkoo mooy jaamu yàlla ci la ñuy sàkkoo la suñ borom dig ci àllaaxira muy aljanaak ngërëmu suñ borom subhaanahu wa taala waaye wala tansa nasibaka min addunia li la suñ borom dig ci àdduna nag li nga xam ni mooy sab cër ci àdduna bu ko fàttee mel ni ab jullit dëgg mu Sëriñ Abdoulahi Mbàkke jàngal nañu ne ab jullit dëgg dafa war a boole àdduna ak àllaaxira moom mutasawif la woon boo xam ni dafa boole woon di yéwénal àdduna waaye fas yéene yéwénal àllaaxira moom Cheikh Abdoulahi parce que nag àdduna ci ngay mën a waajale àllaaxira waaw kon comme ci ngay mën a waajale àllaaxira nag da nga war a fexe ba mu yéwén moom mu boole jaamu yàlla ak liggéey ndax ci 1929 rek ci la daal di sanc Daaru Rahman mooy dëkkam bu siiw bii dëkkam bu tedd bii sos ko ci jaamu yàlla sos ko ngir liggéey da ngay dégg soxna sëriñ Seex Faati Kanni Buso di wax ni xabada Abdul Aziz kaana banaaha bittuqaa walhuda an turuhaati di wax ni dëkk ngi noonu dëkk bu baax dëkk bu tedd boo xam ni Cheikh Abdul Aziz nag dañ ko daa woowee moom loolu laay tuddee al asma al idafiya yi nga xam ne dañ ko daa woowee Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dëri comme ay asma yoo xam ne asma idafiya la demee ne Abdul Aziz demee ne Abdurrahman yooyu dañ ko daa woowee moom Cheikh Abdoulahi waaye tur bi dëgg nag mooy Abdoulahi loolu nag dañuy delloo rek ci la sëriñ ba waxoon ni waalam bi anna kasrat al asaami
dalilatun anna al musamma saami xamal ni bëri ay tur day tegtale ne ki ñu ko tuddee ku màgg la ki ñu ko tuddee ku màgg la Serigne Cheikh Faty Kani Bousso ne dëkk a ngi noonu dëkk bu baax boo xam ni Cheikh Abdoul Aziz moo ko sanci moo ko sos ci ragal yàlla ci njub mu sori lépp loo xam ne ak doye di la mu sos ko ci 1929 tàmbali fa yar njaboot gi di leen tarbiya di leen jàngal bi ñu egsee ba 1938 nag mu indi loo xam ni moom damay wax ni vraiment ba léegi gisaguñ lu mel ku indi lu mel noonu ndax ñëw ci zone boo xam ne mooy diggante Bawol ak Kajoor musuñoo xam lu weesu bay ci wàllu bay musuñoo xam lu weesu bay dugub ba gerte ak yu mel noonu mu dikki fexe ba indi fa li ñuy wax dër bi indi fa dër bi fexe ba ci xam-xamam parce que dafa boole dafa am xam-xam dër bi toujours bu ñu koy jàngat ñu bëri dañ koy bëgg a teg rek ci xam-xamu ci wàllu baatin gi aljaaribul baatin yi rek la ñuy bëgg a jàngat moom la ñu bëgg a xool mais dafa am beneen jaanib nag boo xam ne si war na koy bàyyi xel mooy xam-xamee gi ak vision bi ci xam Cheikh Abdoulahi amoon looloot lu ci dëgg la côté baatin gi moom la chaque ci ne moom munu cee génn nag wax dëgg yàlla loolu moom munu cee génn waaye nag ànd nag xam-xamu zaahir ndax dafa daal di xëttale sayaan yi nga xam ne ñoo nekkoon foofu moom Cheikh Abdoulahi ci xam-xamam sayaan yi daal di def genn dex mu dem wuti ay jën yoo xam ne mën nañu dund ci bërëb boobu mu indi leen dugal leen fii li ñuy wax pisciculture mooy kii ko njëkk a expérimenté fii ci gox bi te ba mu koy def boobu ci 1938 loolu sëñ bi gis-gis bu kawe la gis-gis bu sori la mu yar jën yi foofu tàmbali di li ñu tuddee révolutionné mbay mi révolution agricole boo xam ne Cheikh Abdoulahi daal dina koy indi fii ci Bawal indi fexe ba di bay xeetu mbay yu wuute ay meññet yu wuute ci wàllu fruit yi ci wàllu lujum di ko bay fii ci Daaru Rahman loolu nag dafa am lu Cheikh Abdoulahi doon jàngale dafa am lu Cheikh Abdoulahi Mbacké bu bëggoon a yóbbu nit ñi mooy bi muy def lii boobu Sénégal moomagul boppam Sénégal mi ngi ci loxo yi tubaab yi waaye xamoon na ni Sénégal tôt ou tard dañu moom seen bopp mu bëggoon ni nag li ñu tudde al istiqlaal al xaqiqi dëgg vraie indépendance dëgg mooy indépendance boo xam ni yow la ngay dundee da nga koy bàyyal sa bopp parce que nit ki li muy dundee xam nga léegi ngay dégg ñuy jëfandikoo mustalahaat yi ay souveraineté siyaada al ghizaiya souveraineté alimentaire léegi ñu koy di dégg ñu koy jëfandikoo moom ba muy wax loola lu boobu Sénégal amagul indépendance bi muy gis loolu li ñu tuddee siyaada al ghizaiya bi mu koy gis ne loolu nag dëgg vraiment mooy vraie indépendance moom booba Sénégal amagul indépendance moo tax lii ñuy wax ceebu Daaru Rahman mooy ceeb boo xam ni ñi ngi ko bayee Daaru Rahman jën yi ñi ngi ko jàppee ci dex gi ci Daaru Rahman lu ji mi ñi ngi ko bayee ci Daaru Rahman dañuy wax ni lu dul xorom ci daw ko jéggaani xorom si rek la daa jéggaani day daal di joxoñ bool bi daal ne képp koo xam ni bëgg ngaa moom sa bopp nii ngay def xoolal wax jooju taabir la boo xam ne taabir daqiq boo xam ni Cheikh Abdoulahi daane ko taabir di ko junju di ko wax ngir bëgg xamal nit ñi ne ñi ngi jëm ci indépendance waaye buñ indépendance bi dëgg nag mooy ñu def nii ma wax mooy fexe bay li ñuy dunde ñu koy bàyyal suñ bopp li ñuy jëfandikoo lépp ñu koy defal suñ bopp moom Cheikh Abdoulahi kon nit ku sori woon gis-gis la moom Cheikh Abdoulahi Mbacké ibnu Cheikh al Khadim da ngay dégg sëñ Cheikh Faty Kani Bousso ba léegi muy melal dër boobu di wax ni tilka daarun xutufuha qad tadaanat wa hiya daarul xuyuuri wal barakaati di wax ni dëkk la boo xam ne boo demee meññal yi dafa jege waaw dañuy wax ni dër bi ci ñi ko xam dañuy wax ni maanaam nim naate woon moom dafa jéeme ñu naan maanaam nit bu musaa wax ab donga bu musaa nekk ci biir dër bi di wax
maanaam kàddoom rek ngay dégg waaye dawoo ko gis ndax tool yu garab yu naat tool yu naat yu fa nekkoon waaw sëriñ Moustapha Abdourahman Lo mos na fa ànd ak Cheikh Mouhamadul Basir mu defa xasida gu yéeme yaa raiman xawaariqa al aadaati almim bi daari al gawzi zil barakaati minha riyaadun nadirun fi mahmatin wa kada ijtimaau dabbi wa samakaati la waxoon yow bi nga xam ne da ngay sàkku ay xar baax da ngay gëstu ay xar baax ak i kiimaan na ko ñëwal Daaru Rahman rek ci këru xawsu bi di Cheikh Abdoulahi boo fa ñëwee daal da nga gis loo xam ne lu la yéem la ci ay karaama ak xar baax karaama ak xar baax moom nee na moom foofu la yam ci Cheikh Abdoulahi moom karaama yooyu ak xar baax yi da koo doon woon ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu rek da koo doon woon ci sëriñ bi kon loolu moo nekk dër bi ci résumé bu dee diggante ba njabootu Cheikhul Khadim gi nag diggante bu rafet la woon diggante bu yéeme ndax Cheikh Abdoulahi nag suñ borom daf koo defaloon mu duppi woon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci aw melo ci jëm nga xam ne boo ko gisee gis Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu moo tax bi sëriñ bi jógee dañuy wax ni ñi nga xam ni dañoo nekkoon Sëriñ Tuubaa te xamoon ko buñ musaa nam mu jëmmi sëriñ bi dëgg dañ daa ñëw gis ci Cheikh Abdoulahi dañ daa di seet si ko moom ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp buñ musaa nam Sëriñ Tuubaa dëgg dañuy ñëw rek xool seen Cheikh Abdoulahi buñ ko xoolee rek nag daal di seen xol daal di sedd seen xol daal di giif ci nammel googu ñu namoon Sëriñ Tuubaa ndax ni mu ko nuróo woon da ngay dégg Cheikh Moussa Ka di wax ni allahu moo di jënd waay moo jàpp doom def ko ni baay ñu bokk benn taxawaay ab doo di bambam xarnu bi boo ko gisee muy sama ndaay Cheikh Bambam ñoo nuróo jataay nuróo yaram nuróo sewaay nuróo dara ci xarnu bi nuróo doxi nuróo waxi nuróo meloog jëm ak defin boo dee nga waat ne du keneen Bamba ñëwaat ci xarnu bi duru woon Sëriñ Tuubaa la ci kàddoog meloog lépp rek soxna Fatima Samba lay nettali ne biñ nekkee njaareem Cheikh Abdoulahi mus naa wax genn kees ci kees yi kër gi ñu jàpp ni ku tedd ki moo wax waaye biñ demee ba nemmiku kàddu googu daal di gis ndekete koo doon wax du sëriñ bi waaye Cheikh Abdoulahi la ci ni mu ko nuroo woon kàddu waaye nuru ko ay jikkoo moom Cheikh Abdoulahi Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikh Mouhamadul Fadil Cheikh Mouhamadul Bachir Cheikh Mouhamadul Mourtada ñeenti doomi Cheikhul Khadim yëpp am na bis boo xam ne li ci yéeme dañoo ñëw Daaru Rahman ñoom ñëpp di seet Cheikh Abdoulahi tombe fa te moo ne yëgoowuñ daal di ko tombe fa di ko seet si comme ni ma lay bëgg a wax ni njabootu Sëriñ Tuubaa gi meloon ci moom xam nga loolu lu yéeme la loo xam ni bëriwut lu muy am ñeenti doomi Sëriñ Tuubaa yu daje ci benn bërëb yoo xam ne yëgoowuñ loolu wax dëgg yàlla moom foofu rek laa ko mos a déggee waaw ci Cheikh Abdoulahi keroog bu ñu njëkkee mu daal di yónnee ci tokkoor bi mooy tool boobu nga xam dërëb yi nga xam ne moo nekkoon ci tokkoor bi day ay bernde ki xeewal yoo xam ne yëpp ci dërëb bi lañ ko jëlee indi taajal leen ko keroog Cheikh Mouhamadou Moustapha daf ko daal di yéem waaw dafa daal di yéem loolu kon njabootu Sëriñ Tuubaa gi moom ay alaaxaat watiida la amoon seen diggante ñoom nag noonu lañ meloon niñ mel ñoom njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñoom rek ñoo ko mel ci bëgganteeg soppante ndax seen xol yu set ya seen xol yu tedd ya ñoom noonu ñu mel moom ñoom rek ñoo ko mel kon seen diggante daal diggante yu rafet la woon bu dee ci am ay njàngaleem nag moom Cheikh Abdoulahi comme noonu ma waxee rek ni ku nuru woon Sëriñ Tuubaa la ndax Cheikh Abdoulahi li ñuy tuddee wàllu tarbiya daf cee mbooleem asaalib yi ñuy tuddee asaalibu tarbiya yëpp Cheikh Abdoulahi daf ko doon istiqdaam xam nga nit ñi Cheikh Abdoulahi li mu wax ni sax see mutaaddidul abaat un homme multidimensionnel léeg-léeg dañuy xool côté liggéey beeg ni mu ko fonke woon ba jaanib bii nga xam ni si mooy wàllu tarbiya ak defar nit nim ci ma leen amul ku mel ni moom ci defar nit ak jël nit yóbbu ko ba mu àgg ci alxadratul ilahiya ci pays suñ borom bu kawe ba xamuñu ku mel ni moom ci côté boobu ni muy yare nit ak ni mu koy yóbboo ba mu àgg ca daraja yu kawe loolu bu mu wax dëgg yàlla man xam mu ci ku mel ni moom Cheikh Abdoulahi ñu bëri nag côté dër bi ak côté liggéey bi la ñuy jàngat ba fàtte côté boole moo ne mbooleem asaalibu tarbiya
mboolem méthode yi ñuy jëfandikoo ci wàllu yar Cheikh Abdoulahi da ko doon jëfandikoo ci xam-xam def ay tomb jàngal nit ñi. am na koo xam ne ci dongo yi dafa ñëw mu ne ko bindal xam-xam bind ko ci xaalonk li ñu tudde xaalonk mu bind xam-xam mu ne ko dindil tomb yi mu ne ko liiral mu liir xam-xam mu ne ko dindil tomb yi mu dindi tomb yi mu ne ko liiral mu liir am mu ne ko mi ngi nii xam-xam boo ko amee rek daal di am daal di dikk te gis nga mi daal di jàngale mi ngi daal di yar kooku nag ci wutil xam-xam ndax boo bëggee am da ngay wuti boo bëggee am da ngay wuti xam-xam da ngay wuti xam-xam daana wax ni na ngeen def jaamu yàlla muy seen na ngeen def liggéey muy seen ndey jaamu yàlla muy seen baay néewi bor muy seen mag li Cheikh Abdoulahi daana ko jàngale kon ci wàllu yar boo dee xool méthode yu bari jàngale jëfandikoo na ko mu Cheikh Abdoulahi ci wàllu jàngale boo dee xool xam-xam bi mu yoroon it ci wàllu liggéey yëpp da ko doon taxwiil daf ko doon transféré di ko jox donga yi ak taalibe yi ngir ñu mën ca jariñ am na ku ñëwee ba Isaaqa Njaay nekkoon ci dër bi dafa dikk mu daal di koy nattal ci tool yi jox ko aw jiwu na ko demal nga jifee liggéey boo dikkee loo ci am ma jënd ko ba Isaaqa daal di dem bi mu demee daal di tàmbalee ji toppatoo tool yi ba mu màgg mu daal di koy récolter daal di indil jaadee ko indi Cheikh Abdoulahi daal di koy jënd bi mu ko defee ay yoon nag Cheikh Abdoulahi da ko waaw mi ngi noonu dama la doon wan yoon wi rek léegi loo ci amati mën ngaa dem jaayi ko waaw gis nga kooku mi ngi ko doon yar ci liggéey kon xam-xam bi mu yoroon daf ko doon transféré di ko def ci ndaw ñi kon daal jëmm la joo xam ne yaakaar naa ci régime rek jëmm ju mat di waxtaane la ndax wàll yiñ ko mën a waxtaane dafa bëri nit ku baatinam jege woon mooy Cheikh Abdoulahi nit ku bëri woon ay xar baax laqad warisa al ajaiba an abihi xadimin Mustafa nafi dalali loolu sëriñ Cheikh Abi Mbacké wax yaakaar naa sëriñ Cheikh Hafsa laqad warisa al ajaiba an abihi xadimin Mustafa nafi dalali kiimtaan yooyu mu doon daf koo jële woon ci waajuru mu tedd waa di xadim Mustafa ku bëri woon ay xar baax la Cheikh Abdoulahi baatinam daf koo jege woon dañuy wax ni nit ku baatinam jege woon la da nga dégg Cheikh Moussa Ka di wax ni baatin ba raw na zaahiram lay wax baatin ba raw na zaahiram mbir ma ca bàyyi ba mooy mbiram moo yor jaloore xarnu bi waaw nit ko xam nag sa baatin kon boo dee xool jaani bi ñu doon wax ci wàllu zaahir maanaam baatin ba ëpp loolu boo dee xool sax li koy gën a firndeel mooy dañuy wax ne mus naa yónnee benn bis mu daal di yónnee aw jiw woo xam ne daf koo soxla woon ngir ji ko ci dër bi ñi di ko wëral wër ba sonn fu ne ñu wër ko ñu dikk ñu ne ko amuñu ko de mu ne leen bàyyi leen ko dañoo xëy rek gis loolu mu doon wër yi mu daal di saxayaay ci biir dër bi saxayaay ci biir dër bi ku baatinam jege woon la dañuy wax ne mus naa jóge Mbàkke ndeysaan radiyallahu anhu ànd ak Baay Cerno Njaay mu daal di teen xool asamaan si mu xiin lool xiin mu yéeme mu daal di wax Baay Cerno Njaay ne ko dawal nangami heure Baay Cerno di dawal nangam muy daal di daw lool daw ne ni meesee ba Daaru Rahmaan bi mu jëlee tànkam malaaki sa mu tedd ba mu ko tegee ci pays ba rek pays tabax ba rek ci la taw bi tàmbalee soob loolu ci ay kiimtaanam la bokk nit ñu wéere di ñii yaare buñ fa musaa ñëw da koy daal di dind ci sensé waaw da koy daal di dind ci sensé faje na wéere di gun musaa nekk ci nit rek buñ ko musaa indil da koy daal di dind ci sensé waaw sëriñ Abdou Mbacké yàllaay bu da ngay dégg mu koy tagg nga xam ne ci moom la yaroo daal di wax ni ku sab dig musaa dikk kiy jël si ñëw taxaw nga daw ñëw fi moom buy ñaan ñu àndal si appam ba waaw képp koo xam da nga dem ba toll ci dee daal lay dikkal buñ la indee ci Cheikh Abdoulahi bu ñaanee rek ñu daal di àndal
sa àpp boobu loolu mën nañ ci joxe ay namasi yu bëri ay amsila yu bëree bëree ba naa ci joxe benn rek koo xam ne du jar ma tudd tur yi xëy na ndeysaan dafa tawatoon ba àgg ci sukuraat ci sakratil mawt mbokk yi di ko ci Cheikh Abdullahi di ko jàmba tawat jooju mu ne leen mu jox leen saafara ñu ne ko moom day xanaa day yaakaar naa bu ñu demee fekk sax day lu ñu yéem lay nekk ndax saafara si dana ko mën a jëfandikoo ndax sonn gum sonnoon mu ne leen indi leen saafara si ñu indi ko mu ne ki fi ñëwoon foofu mu ne ko boo demee nii ma la xoolee nii ma la xoolee nii boo demee xoolee ko noonu rek waaw boo demee xoolee ko noonu waa jooju daal di dem bi mu demee daal di jël ko faatu tax kii ko ba mën koo xool jàkkaarloog moom da koy jàkkaarloo xool ko tawat jooju dafa daal di dañ ko changé te kooku moom xamoon nañ boobu mi ngi woon ci fi sakratil mawt waaye noonu la meloon moom li mu def ci karamaat sax ñu ko waxtaane lépp wax dëgg yàlla kon ñu ngi tënk foofu kàddu yi ñu ngi wàcc foofu kàddu yi di jéggulu lépp loo xam ni des na ci waxtaan yi ñu ngi koy tuub di ko jéggulu mboolem ku ñu teewlu ci teede yi ñu ngi lay ziar bu baax a baax di ziar mboolem ñu yëngutu ci télé bi ci jumtukaay bi di ziar ñëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadul Habib suñ borom gën ko fee bàyyi te dolli ko ak wér di ñaanal Cheikh Abdoulahi Mbacke ibnu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Darou Rahman suñ borom gën ko fee bàyyi te dolli ko wér di ziar baax suñu soppe suñu Serigne suñu Abo Mbacke moom suñ Moustapha Xasida nga xam ne yaakaar naa moo ñu boole waaye di ziare baax suñu Abo Mbacke mu Cheikh Mouhamadul Habib di ziare mboolem njaboot Cheikh Abdoulahi gi yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu